nga xam ne képp koo xam ne war naa jël sa ruu loxo ba nga am ci jëmmam moom lay jëlee sa ruu kanam nga xam ne moom nga am ca moom it moom la lay xoole moom lay jàkkaarloo yow loolu moo tax nag li mbindeef yi bari kenn ku ci ne fa mu nekk lay nekk daal jël sa ruu tam jàppandi ko lool ndegam dañ ne kenn ku ne ci mindaafoon yi borom ruu kenn ku ne am nga ci jëmmi malaakam deema sa kanam ak bopp ak sa bëtu bopp ak sa loxo bopp mu ne nag ku faatu rek sa kanam dañ ca moom sa bët dañ ca moom sa loxo dañ ca moom mu ne nee nañu it moom malaakam deemi ci boppam daa amee yenti kanam yoo xam ne genn kanam nga daa sax ca kaw bopp ba genn kanam nga sax ca digg gannaawam genn kanam nga nekk ci njëfam mel ne kon xëy na genn kanam googu moom mën naa mel ni rek fi kanam baaxoo sax nekkul ca kaw bopp ba nekk ci njëfam ci kanamam ak geneen kanam goo xam ne mooy ñeenteel ba nag moo nekk ca suuf yaari ndëggoom mel ne nag bu dee jàpp ruuxu ab yonante mbaa malaaka day jàkkaarloo moom wan ko kanam ga nga xam ne moo nekk ca digg bopp ba bu dee jël ruuxu ab julit day jàkkaarloo moom wan ko kanam bi nga xam ne moo nekk fi kanam baaxoo saxe mel na ne ndax dañ ne kanam ga nekk ca njëfam bu dee jël ruuxu yéefar nag moom da koy wan kanamam ga nga xam ne moo sax ca digg gannaawam bu dee jël ruuxu ku bokk ci jinne yi nag da koy wan kanamam gi nga xam ne moo nekk ci roon yaari ndëggoom ñu ne moom malaakam dee moomu dafa yore ñaari tànk yoo xam ne benn ba ma ngi ko teg ca pomub jahannam pom mooy pom rek ba ca des ma ngi ko teg ci benn lal bu nekk ca àjjana xam ne ko ñaari tànk yi bee nga ca kaw pom bu nekk ci jahannam ba ca des nekk ci kaw lal bu nekk ca àjjana wa yuqaalu def na wax min azamatihi ci réewam ne law subba doonte sottee foon na maa u jamihil bihaari ndoxum mboolem géej yi wal anhaari ak dex yi xalaa rasi yi ci kaw boppam maa waqaxat du dal xatratun genn toq xal ard ci kaw suuf nee nañu moom malaakam deemi rëy ga mu rëy tax na buñ boole woon mboolem luy xeetu ndox muy ndoxum géej muy ndoxum dex lépp ndox mu yàlla sàkk buñ ko boole woon sotti ko ci boppam genn ndox du jàll si ci suuf maanaam lépp day taa ci boppam waaye dara du ci jàll si laal suuf bu yuqaal def na wax ne inna dunya nag àdduna bi asriha ci léppam fii xay ni malakil mawti ci bëtub malaakam deemi ka xabbati xardal mi ngi mel ne fepp bàkket fi yeddi ahadikum ci loxol kenn ci yéen wa kadhalika naka noonee al xalaayiqu mboolem mbindeef yi fa innahu naka moom yuqallib di wëlbati al xalaayiq mbindeef yi kama yuqallib ni ki wëlbatee ahadukum kenn ci yéen addanaaniira ay dinaar wa darahima ak dërëm mu ne nee nañu adduna li muy yaatu yaatu dafa tuuti lool ci kanam malaakam dee mi ni nga xam ne boo yoroon tey fépp sunguf ñu wax fépp bàkket li muy tuuti boo ko tegoon sa loxo na muy tuutee doon dara ci yow rek adduna sépp noonu la tuutee fi moom ba tey mën nga ne mboolem li yàlla sàkk te war a jël seen ruu lépp dafa tuuti ci moom lool mu jekku leen ni nga xam ne rek boo yoroon tey weccetu ay dërëm yow koy sa loxo nii weccetu wurus ba xaalis ni nga xam ne daal boo yoroon
roccatu ay dërëm ci sa loxo donc wëlbati ga yomb la lool woyof ci yow lool mboolem mbindaafoon yi noonu lañ mel ci kanam malaakam dee moomule mu jàkku leen lool leen wëlbati ni mu ko bëgg rek waxi la waxees na ne inna allah naka yàlla taxalaa kawe na ida afna ndeem jeexal na xalqahoo mbindeefam yi kullahum képp ci ñoom mine naas ci nit ñi woo xayrihim ak kurul ñoom yëtt fiw day fay aw xayoona bët ya allati ya nga xam ne fii jasadi malakil mawti nekkoon nañ ci yaramu malaakam deema kullaha mboolem bët ya li ñu waxoon ne di borom ruy di bari bari kenn ku ne am nga ci jëmmi malaakam deema bët ak loxo ak kanam mu ne am ñu nag su yàlla dogalee yàlla rey ñëpp xam ne malaakam jël na seen ruu ba kenn gisatu ci kon nag malaakam deema du seeti lu bokk ci mbindeef yi ci loxo mbaa bët mbaa kanam mbaa dara yooyu yëpp da koy dindi ba set wecc tey mel ne kon daal bu lépp deexee rek ba amatu foofu muy jël te waxoon ne kenn ku ne am nga ci jëmmam ji sa kanam ak bopp sa bëtu bopp sa loxol bopp day mel ne kon yooyu day dañ ba set wecc qaala al ashariyu wa fi taxqiqil mabaani nekk na ci taxqiqil mabaani mu ne wa axraja génne na at-Tabaraniyu fil kabir ci al kabir wa abu nuaymin ak abu nuaym ne anna rasulallahi naka yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nadara xooloon na ila malakil mawti jëm ci malaakam deema yowman ci ab bis xinda rasi rajulin mu nekk fa bopp benn waay minal ansaari ku bokk ci waa lansaar fa qaala te mu wax ko ne ko yaa malakal mawti yow malaakam deemi urfuq ñëwanteel bi saahibi ci sama waaji fa innahu naka moom mu'minun aji gëm la fa qaala wax almalaku malaakama ko tëb teeyal nafsan ci bakkan wa xarrata nga sedd xaynan ci bët seddu bët mooy seddu xol rekk waalam te nga xam bi anni ci naka man rafiqun aji def ndànk laa bi kulli mu'minin ci jëpp aji gëm waalam xamal yaa muhammadu wa muhammad ne anni naka man la aqbidu danaa ngëpp ruuxa bani aadama ruuxu kenn ci doomi aadama yi fa ida saraxa ndem xaacu na saarixun aji xaacu min ahli daari ci waa kër ga xumtu ma jóg wa mahi te fekk na mu ànd ak man ruuxuhoo ruuxam nga fa xultu dama wax ne leen ma haada suraaxu lan mooy gile xaacu wallahi ginnaa ci yàlla ma bolam naahu tooñu mu ko wala sabaq naa te jiituwunu ajalahoo appam ba wala stajal naa te gaawewunu xadarahoo dogalam ba wa ma lanaa te dir mu nuy ñeel fi xabdihi ci ak nabam min dambin benn bakkaar fa in tardaw ndem na ngeen gërëm bi maa ci li nga xam ne suniha defeef na ko tu jaru kon def na leen yool wa in tasxatoo ndem da ngeen a mer ta samoo kon ngeen bakkaaru wa tawazzaroo te ngeen yenu bakkaar yu diis ba nayit wa tuwazzaroo te defi leen yen bakkaar yu diis wa inna lana naka ñeel nanu xindakum fa yéen xawdatan ak dellusi ba'da xawdatin ci gannaaw ak dellusi fal xadaral xadara moytu leena moytu intaha mat na min hu bàyyikoo ci téere boobu tudd taxqiqul mabaani boo demee ca taxqiqul mabaani al ashari dafa andi wax ne at tabaraani andi na ca téere ba tudd al kabir
moom Abu Nuhaymin ñu bokk nett li ne yonent bi day daa mas a gis malaakam deemi muy jël ruuxu kenn ci waa lansaar yi yonent bi ne malaaka mi defal ndànk saa waa jooju moom kat ku gëm yàlla malaaka ma ne ko saye boo saxol sedd bu baax a baax man ab julit bu ma dee jël ak ruuxam ndànk laa koy def mu ne ko waaye Muhammad ma xamal la ne la man kat léeg-léeg may jël ruuxu kenn ci doomi aadama yi ma gis kenn ca waa kër ga mbaa ñenn ca ñuy xaacoo ko yuuxoo ko daanu waaye man damay def rek li ma digal su ma fabee ruuga bay dem nag danaa leen wax ne leen man day tooñuma leen dañ maa jox ndigal rek waxtu ñu waxoon rek ca laay ñëw jiituwuma ko def ndigal nag tuyaaba laa ci am waaye duma ci gàddu bàkkaar seen borom mi dogal nag dogal na ba noppi bu ngeen gërëmee lim dogal mu fay leen ci tuyaaba waaye bu ngeen ko dee naqaroo ka wane seenu naqar da ngeen ciy gàddu bàkkaar yu diis a diis te li am moom am na ba noppi te it kat na leen wër ne li fenn ruu yi jeexuñu maa ngi dellu si saye boo ngeen fogaru moytoo moytu saye boo ngeen moytu bu baax a baax te xam ne moom li fekk ruu yi jeexuñu rek maa ngi ñëwaat di jël si waat wa fi shajaratul yaqin nekk na ci téere bi tudd shajaratul yaqin lil ashari mu ne waru ye nettaleef na xan kaabil axbaari jële ci kaabul axbaar radiallahu anhu man ngaa jàng annallah naka yàlla man ngaa jàng it innallah naka yàlla taxalaa kawe na xalaqa sàkk na shajaratan ak garab taxtal xaras ci ron aras alayha nekk na ci moom awraaxun ay xob bi adadil xalaa'iq ci li mut mbindeef yi kulliha boole seen fa isan taha ndéem mat na ajalul habdi àppab jàmba wa baqiyata des min hu ci moom arbaxoona ñeen fukk yow man ci ay fan saqatat rot waraqatuhu xobam wa fi hijri Azraayil ci penkub Azraayil alayhi salaam fa woo ximata mi wóolu bi daalika ci loolee bi anna laa ci naka yàlla amara digle na bi qabdi ruuxi saaxibiha ci ngëp ruuxu boroom xob woowee wa baxadu ci gannaaw loolu yusammuunahu danañu ko tudde maytan ku faatu ba noppi fi samaay ci asamaan wax wata fekk na moom xayun aju dund la fil ardi ci suuf arbaxina ñeen fukk yow man ci ay fan boo dee xool shajaratu yaqin bi al imaamul ashari taalif wax na fa ne ku ñu wax kaabul axbaar nee nañu moo waxal ne yàlla day dafa sàkk genn garab def ko faroon aras garab googee nag ni mbindeef yi tollu rek mbindeef mu ne am nga ca aw xob lépp koo xam ne nag digganteem ak mu war a faatu ñeent fukki fan moo ca des aw xobam day daanu ci penku malakul mawti muy Azraayil mu daal di xam ne boroom xob wi de moom bu amaatee ñeent fukki fan ci kaw suuf la war a jël ak ruuxam nga xam ne kon kookee nag waa suuf ñëkkul lu xam waaye waa asamaan la ñu daal di xam ne kooku moom moo ku faatu ba noppi ñooyam ndax li des ci ab àppam ñeen fukki fan dong la wa amma maarifatul mawaadihi ndaal xam béréb ya allati ya nga xam ne yamootu dana faatu fiiha ca ñoom fa xila waxees na ne inna allah naka yàlla taxalaa kawe na xalaqa sàkk na malakan malaaka mu wakkalan mu di muñ wakkiil bi kulli mawloodin ci képp ku juddu yuqaalu
def na wax nag loxoo ñel malaakam moomu malakul arxaami malaakam këmbukaay yi maanaam malaakam ëmb yi nekk ci biir seeni yaay fa iza waladat ndéem jur na umul mawludi ndeyi liir ba amara digal malaaka ma allahu yàlla xëy na sax amara hoo la woon ay yudxila mu dugal fii surrati yi ca jumba xam ba waxi la waxees na ne fi nutfati ci toqinu man nii ba allati ba nga xam ne fi rahimi ummi yi nekk na ci këmbukaayu yaayam ay yudxila jeela ca topp mooy shay'an dara min turaabil ardi ci suuf su bokk ci suuf sa allati sa nga xam ne yemootu dana faatoo fiihaa ca moom tuma yadooru topp dana wëndeelu alxabdu jàmba maa yadooru la muy wëndeelu xataa yawoda ba ba muy dellu ilaa mawdihi turaabihi jëm ci bérébu suufam sa fa yemootu te muy deexee fiihaa ca moom nit ku ne am na béréb boo xam ne yàlla dogaloon na ne fa lay faatoo ne loolu nag nee nañu yàlla daa sàkk am malaaka moo xam ne moom la féetale lépp loo xam ne moom la jigéen ëmb ci biiram moom malaaka moom moo koy toppatoo léegi nag yàlla day wax malaaka moom ne ko demal ca suuf sa nga xam ne ci la waa ji war a faatoo wala jëmm ji demal ca suuf sa mu war a faatoo nga cof ca téye ko bu xale bi juddoo rek na nga ko daal di def ca jumbaxub xale ba am na déedéet da koy wax ne ko demal ca suuf sa nga xam ne ca la war a faatoo nga cof ca def ko ci toq yu nu man yi bi nga xam ne moo war a dem ci biirub yaayu jëmm ji su ko defee nag fa malaaka ma cofe woon suuf sa rek lu jëmm ji wëndeelu ak lu mu wër foofa rek faaw fa lay faatoo fa malaaka ma tibbi woon suuf sa benn def ci ab jumba xam ba mu juddoo mbaa bokk def ko ci toqinu man yi day dem ci biirub yaay ja fa la jëmm jay faatoo xikaayatun li ab nettali la ruwee nettaleef na ne anna malakal mawti naka malaakam dee kaana nekkoon na yazharu di feeñ fi zamani ci jamono ba al awali ba aji jëkk fa daxalate mu tàbbi yow man ci ab bis xalaa suleymaan ibni daawuda ci suleymaan mi doomi daawud alayhim assalaam fa jaalate mu tàmbali yanzuru di xool ila shaabin jëm ci waxambaane kaana wow nekkoon na indahoo fa moom farta ada te lox farta ada te lox ashaabu waxambaane wa minhu ci moom falamma gaaba ba fàddoo an walis ko malakul mawti malaakam deemi xaala wax ashaabu waxambaane wa ne ko yaa nabiyallaahi yow yonente bi yàlla bi law raayta doon te gisoon nga maa raaytu li ma gis la anqadtani kon nga xett li ma minhu ci moom fa qaala mu wax la ñeel ko fa kayfa unqiduka naka laa lay xettalee minhu ci moom qaala mu ne ko an ta'mura nga digal arriiha ngelaw la fa taxmilani ba ma yenu ila siini yóbbu ma siin fa amara te digal suleymaan alayhi salaam arriiha ngelaw la bi daalika ci loolee fa xamalahu te mu yóbbu ko ila siini ba siin fa xaada te dellu si malakul mawti malaakam deema ila suleymaan jëm ci suleymaan fa sa'alahu te mu laaj ko xan sababi nadratihi wali sababu xoolam nga ila shaab bi jëm ci waxambaane wa fa qaala mu wax lahu ñeel ko inni naka man umirtu digalee foon na ma an aqbida ma ngëbe ruuxam nga fii baladi siin ci réewum siin fa ra'aytuhu te ma gis ko indaka fi yow fa taxajjabtu te ma yéemu min dalika ci loolu fa axbarate mu xabaar suleymaan bi qabdi ruuxihi ci nga ruuxam nga fii dalika yawmi ci boobee bis fi siin ci siin
mu ne nee nañu ca bu jëkk malaakam dee mi bu daa ñëw dañ koy gis malaaka yàlla da koo may mu mën a soppiku ca bu jëkk nag moom bu masaa di ñëw dañ koy gis nga xam ne ku bokkut ak ka muy jël si dana ko gis ba ko Muusa alayhi salaam pese moom malakul mawti te bët ba foq ca la tàmbalee di làqu nga xam ne du feeñati ñu koy gis ka muy jël si rek moom moo koy gis ndax gis nga muy gis malaakam dee mi daa bokk ci tiis ya ko yàlla yi nattoo moom mi nga xam ne moo jëm ci faatu ñett li bi gane nag ci yemoon bu jëkk ba te malaaka moomu daan feeñ ñu koy gis malaaka moomu daa mësa ñëw ci Suleymaan fekk am na waxambaane wu tooga nag Suleymaan ni malaaka mi doon xoole waxambaane woowu nag waxambaane woo tiit lool malaaka ma génn nag waxambaane wi ne cey yow yonante bi yàlla bi te mooy Suleymaan mu ne ko cey boo gisoon jëmm ji ni ma doon xoole léegi kon de da nga ma xeetli ndax xam naa ne man de maa ko tax a jóg ni ma doon xoole daal moom du bëti jàmm Suleymaan ne ko waaw noo defee ni moom laa lay xeetalee ne ko da ngay wax ngelaw li mu yóbbu ma ba siin ndax Suleymaan daal di wax ngelaw la ne ko yóbbul waxambaane wi ba siin waaye naka mu dem siin foofa la ko malaakam dee mi fekk jël ak ruuxam gannaaw ba nag malaakam dee mi ñëwaat ci Suleymaan ne ko waaw waxambaane wi nekkoon fii da nga ko doon xool bu ñàng-ñàng ba mu ñaan ma xettali ko wax ngelaw li mu yóbbu ko siin lu tax nga doon def noonu di ko xool yooyu bët mu ne ko man kat li ma jaaxaloon boobu mooy saa borom dama ne woon jëmm jooju day ca siin nga war a jële ruuxam mu jaaxal ma nag nu muy nekk fi yow te saa borom ne ma war ngaa jël ak ruuxam te siin nga ko war a jële dama gis moom mu nekk fi yow loolu daal moo ma jaaxaloon malaakam dee mi daal di xamal Suleymaan ne ko foofee ca siin kat laa ko fekk daal di jël ruuxam ni ma ko sama boroom digale woon waaye gis nga ne yàlla lu muy dogal rek faaw mu daal di sotti ndax gis nga waxambaane wi sàkku ci Suleymaan mu digal ngelaw li mu yóbbu ko siin naka mu dem siin nga xam ne fa la war a faatoo rek malaaka mi daal dikk nag fekk ko foofa jël ruuga ndax loolu moo doon ndigal la loolu tegtal la ci ne kenn ku ne béréb ba yàlla wax ne ca ngay faatoo rek faw fa ngay faatoo wa fil xabari nekk na ci xabaar an rasulillahi jële ci yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam annahu naka moom xaala waxoon na ne ajalul bahaimi àpp bahima yi kulliha mboole seen fii zikrillahi nekkal tudd yàlla taxala kawe na fa iza tarakoo ndem bàyyi nañu zikrallahi tudd yàlla xabada kon ngëj allahu yàlla arwaaxahum seeni ruux am na xabaar bi ñett li jóge ci yonante bi mu ne mboolem bahima yi day saxoo tudd yàlla rek mooy wane ne seen àpp ak seegut koo ci xam ne bàyyi nga tudd yàlla rek xamal ne sab àpp daa jeex su ko defee malaaka mi daal di dikk jël sa ruux bahima bu faatu mbaa ñu rendi ko rek xamal ne daa bàyyi tudd yàlla ndax bu yàlla jeexalee ak dundam te xam ne bàyyi tudd yàlla gi mooy tax mu jële ko fi da koy daal di xiir ci bàyyi tudd yàlla ga wax na ci gannaaw sax ne ba ci garab yi sabal gi ñuy sabal rek mooy tee ñu folet leen saa yoo gisee garab ñu folet ko mbaa ñu dog ko rek xamal ne daa bàyyee sabal
suñu borom nee na leen lu ne mi ngi sàbbal yàlla di ko sant waaye nag du yéen ñëpp ci nit ñi yéen mën a xam loolee na muy sàbbale yàlla ak na mu koy tudde ak na mu koy sante mooy la mu ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum wa fi shajaratul yaqin lil ashhari wa fil xabari nekk na ci xabaar anna malakal mawti naka malaakam deema ida ata bu dikkalee ruuxal xabdi ruuxuk jàmba li yàq bidaxoo ngir mu ngëpp ko yàqul day wax laxoo ñeel ko arruuxu ruuga ne ko laa utiixuka duma la topp maalam ya'mur nii li feeg digaluma rabbi sama boroom bi daalika ci loolee fa yaqul tey wax laxoo ñeel ko almalaku malaakama ne ko amara nii digal na ma rabbuka sa boroom bi daalika ci loolu wa yatlubu tey sàkku arruuxu ruuga minhu ci moom alxalaamata màndargama wal burhaana ak laywa suma yaqulu topp dana wax ne ko inna rabbi naka sama boroom xalaqa nii sàkk na ma wa amara nii te mu digal ma biddu xooli ci ak dugg fii haadal jasadi ci wér yaram ay li mu ci nam rek add xale ni dugal na ma fii ci yaram wii walam tëkkun te yow nekkoo woon xinda zalika fa loolee fexal turiidu ndax danga bëgg an taxusani nga jàpp ma feer joxu tey dellu malakul mawti malaakam deema ilallahi jëm ci yàlla fa yaqul te muy wax ne ilaahi yow sama buur bi xabduka sa jaam ba te mooy ruuga yaqul dana wax kaza nangam wa kaza ak nangam wa yatlub te muy sàkku mi nii ci man alxalaamata màndarga fa yaqul tey wax allahu yàlla taxala kawe na ne sadaqa dëggal na xabdi sama jaam bi yaa malakal mawti yow malaakam deemi idhab demal ilal jannati jëm àjjana waxus te nga jël lii ñeel ma tuffaaxatan ab pom xaleha bopp nekk na ca xalaamat yi sama màndarga wa ariha te nga wan ko ruuxa xabdi ruuxuk sama jaam bi fa yadhabu tey dem malakul mawti malaakam deema fa yaxuzuha te muy jël pom ba wa xaleha te nekk na ci kaw pom ba maktuub lu ñu bind te mooy bismillahi irrahmani irrahim waye jiw te muy dikk fa yaarifu wa te koy xam arruuxu ruuga wa yaxruju te muy génn musri an mbir muy aji gaaw maxan nashaati ànd ak cawarte nee na boo xoolee ca téere bi tudd shajaratul yaqin bi al imaamul ashari taalif wax na fa ne am na xabaar bu ne malaaka mi yàlla digal muy jël ruu yi dana di ñëw bëgg a jël ruuxuk benn jaam ci jaamam ñi moom yàlla ruuga ci boppam day bañ ne ko dama nangu nga jël ma mukk kat te wanoo ma firnde ju wóor ju wane ne yàlla moo la yónni nga war maa génne ci jëmm ji ma nekkoon ndax moom kat moom yàlla moo ma sàkk man roogi dugal ma ci jëmm ji kon nag du ma nangu nga génne ma ci jëmm ji te andiloo ma màndarga mu wan ne ma sa boroom moo la digal nga génne ma ci ndax ba may sàkk di ma ci dugal boobu nekkoo fa woon su ko defee malaakam deemi day dellu ci yàlla ne ko ah rooga nekk ca sa jaam ba diw day rooga ci boppam day baa ko bëggee dindi daa waxanteeg man ne ma faaw nga andil ma màndarga ak firnde ju wóor ne sa boroom moo la digal nga génne ma ci jëmm ji ndax ba ma ci dugal boobu nekkoo fa woon yàlla ne ko roogi day wax na dëgg ndegam sama jaam boobu nag ku gëm yàlla la da ngay dem ci àjjana jël ca benn pom bind ca kaw pom ba bismillahi rahmaani rahim soo ñëwee rek bu ko roogi gisee dana daal di xam ne man ma ko dugaloon ci yaram woowee maa ngi jox ndigal ci nga génne ko ci yaramu sama jaam boobee
su ko defee nee na su malaaka mi dikkee andi pom bi roogi day gis pom ba ak bismillahir rahmanir rahim ja nga xam ne moom lañ bind ca pom ba roogi daal di génn fi saasay saasa topp ndigalul boroomam te sawar lool ca génn ga ndax yàlla moom nit rek ak jinne ñoo koy nangoo ko gàntu waaye lu bokkut ak ñoom ñaar rek moom jëfe ndigal rek la xam wa fiihi nekk na ca aydan ba tey wa fil xabari ida araada bu bëggee allahu yàlla an yaqbida mu ngëb ruuxa muslimin ruuxu ab julit yee jiw day dikk malakul mawti malaakam deema min xibali famihi ci wàllu gémmiñam nga li yaqbida ngir mu ngëb ruuxam nga ba yaxruju tey génn zikrullahi turu yàlla wa min famihi bàyyi ko ci gémmiñam fa yaqul tamit wax